العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نسنت يا الله سبحانه وتعالى باخ di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu ñu ngi ñaan yàlla tabaaraka wa taala mu nangul ñu koor gi nga xam ni commencé nañ ko démb di ko woor yàlla nañ ko yàlla nangul ko mboolem jullit xam ngeen ni fajar comme lii ñu julli léegi fajar dafa am ay ngëneel fajar day waxtu woo xam ni waxtu wu màgg la ci borom bi tabaaraka wa taala loolu day jaaru jullit ñi ñu xam ko moo tax fajar googu jullit bi ci boppam war naa sàmmonteeg xam-xamu fajar su xamee lan moo nekk ci fajar ci ay ngëneel xam ngeen ni borom bi tabaaraka wa taala ci ay waxam yéen a ngi dégg mu naan xaafidu ala alsalawati walsalati alwusta wa qumu lillahi qaanitin wax jooju nag boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax am na ñu ni waxtu fajar lay wax am na ñu ni waxtu tàkkusaan loolu mooy sàmmonte leen ak waxtu julli yi te ngeen sàmmonte ak julli digg gi te ngeen wommatu ñeel yàlla nekk ay way wommatu maanaam jóg topp yàlla suñ boroom tabaaraka wa taala moom képp bañ koo bokkaale kenn kon julli salawaatul xams te mooy waxtu julli juróom daf cee am waxtu woo xam ni fajar la mooy waxtu wi ñu doon julli léegi waxtu woowu nag bu dee suñ jamono yi dañ koo wutal heure nga xam ni danga naan ñu ngi julli fajar 6h09 wala ñu ngi julli fajar 6h nangam waaye suñ borom tabaaraka wa taala moom nam ñu jàngale fajar ba nga xam ni montre amagul mooy boo demee ba mën a xàmmee lu ñuul ak lu weex nga xam ni booba làmp yi bareegul soo demee ba fajar gi asamaan si commencé leer ndànk-ndànk nga xam ne lëndëm gaa ngi dem leer gaa ngi ñëw nga xam ni boo gisee wëñ gu weex di nga ko xàmme wala boo gisee wëñ gu ñuul di nga ko xàmme loolu mooy fajar su ko defee nag nga daal di julli fajar kon fajar bokk na ci ay ngëneelam mooy suñ borom tabaaraka wa taala nee na dee leen jàng alxuraani fajar ndax alxuraani fajar kat dafa am ay ngëneel inna qur'aan alfajri kaana mashhuudan borom bi nee na xam leen ni alxuraani fajar da leen seede yowmal qiyaam kon kiy jàng alxuraan ci fajar alxuraan jooju muy jàng ci fajar bu yowmal qiyaamee daf koy seede kon loolu ngëneelu fajar la naka noonu fajar ci boppam suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne yaa ngi julli fajar ci mbooloo mi na nga xam ni yaa ngi ci kaaraange yàlla subhanahu wa taala maanaam ki julli fajar su ko jullee ba pare mi ngi ci kaaraange yàlla naka noonu bokk na ci ngëneeli fajar rawatina nag fajarub àjjuma nga xam ne moom mooy fajar gi gën a màgg ci fajar yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen xam ni fajar gi maanaam waxtu julli maanaam jullik fajar gi gënal yàlla ci kaw suuf mooy jullik fajaru àjjuma comme julli gi ñu julli léegi maanaam fajar su fekkee dem nga ca mbooloo ma àjjuma bisub àjjuma nga julli ca mbooloo ma na nga xam ni julli googu day mooy julli gi gënal yàlla ci kaw suuf kon waxtu fajar kenn waru koo tardé rawatina nag fajar ci àjjuma kon nañ xam ne fajar daal mbokk yi ngëneel lu màgg la am bokk na ci ngëneelam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sallal bardayni daxalal janna maanaam ñaari sedd yi ku ko julli dugg aljanna ñaari sedd yi nag mooy julli fajar ak julli gee nga xam ngeen ni fajar day sedd comme nii mu mel nii gee tamit buñ demee ba jant bi dugg day sedd
looloo tax mu ni man sallal bardayni maanaam ku julli ñaari sedd yi bi maanaam fajar ak gee képp ku koy julli ca mbooloo ma suñ borom dana la defal njéggal nga dugg àjjana naka noonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sawara du lakk koo xam ne moom day julli fajar ak lu njëkk jant bi di dugg loola nag lañ ci jublu mooy julli fajar ak julli tàkkusaan maanaam képp koo xam ne julli nga fajar ak tàkkusaan nga respecté ko saxoo ko ci sa dund yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sawara du la lakk kon julli fajar bu ko kenn sàggane waaye jëmmi fajar gi ci boppam it bu ko kenn sàggane ku yeewu fajar na nga xam ni fajar waxtu nangu ñaan la nga ci ñaanal sa bopp di ci ñaanal say wayjur di ci ñaanal say mbokk di ci jàng alquran ci sa kem kàttan di ci tudd yàlla waaye di teey waxtu mboolooye di ko julli su fekkee amoo benn ngàtt yàlla nu yàlla nangul lépp luñ koy jaamu wallahu a'lam jazakumullahu khairan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده وكفى ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد لسنت الله سبحانه وتعالى من موم ساكنو موم سنين بير di jullee ko sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla tànn yónni ko gannaaw loolu xam ngeen ni ñu ngi ci weeru koor wi comme niñ leen ko waxee woon jamono bu ne koor nag dafa am ay ngëneel yoo xam ne moom moo ko jagoo doomu aadama yi su dee woor dafa war a yëg ni koor gii muy koor yàlla tegu ko ko rek ngir sonal ko nga xam ni day bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi ay bànneex yu bari ci bëccëg gi loolu dafa war a yëg ni bànneex la war a doon ci moom waaye wërta yëg ni lii ay metit la war a doon ci moom moo tax koor gi jullit bi su ko dee def daa war a yëg bànneex yëg ak oyof ci digganteem ak yàlla subhanahu wa taala yëg ak cawarte ci ab xolam maanaam yëg ak cofeel ci ab xolam ci digganteem ak yàlla waaye wërta woor rek xolam di tàng ci digganteem ak yàlla wala muy yëg ay metit ci digganteem ak yàlla jàpp ni lii daal lu metti la ndax la ca ginnaaw mbir ya loolu ay xéewali kase la suñ borom tabaraka wa taala waxloo na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadis yu bari muy wax di leeral koor ngëneel yi ci nekk doy na ca sëkk ngëneelu weeru koor comme ni ñu leen ko waxe woon ñu ni leen koor day su ñëwee yàlla day tënk seytaane yi iblis ci boppam yàlla da koy tënk ak njabootam gépp bu ko defee ñu may nit ñi jàmm nit ñi mën a am ak libre mën a jaamu seen borom tabaraka wa taala nañ ko bëggee looloo waral su koor jotee ngay gis caaxaankat yu mag yeeg ñépp teg seeni caaxaan fële di jéem a góorgóorlu di jaamu yàlla loolu li koy waral mooy seytaane ci boppam la ñuy tënk bu ko defee nit ñi dañuy féex ndax seytaane su fi nekkul woon doomu aadama yi duñ mooy yàlla doomu aadama yu bare bari seytaane yi ñoo leen di moyloo yàlla moo tax buñ tëkkee seytaane rek doomu aadama yi dañuy firi dañuy nekk ci seen jàmm dañuy sawar ci seen diggante ak borom bi loolu doy na ci sëkk ngëneelu weeru koor kon soo xamee ni dañuy tënk seytaane nag suñ ko xasee tënk kon na nga yëg ni lépp loo fi defati ci ak safaan du seytaane waaye sa bopp la sa jëmmi bopp la loolu tamit doomu aadama ji da ko war a bàyyi xel seytaane mi la daan jax-jaxal daan la dugal ci ay mbir yoo xam ni du noonu su ko yàlla tënkee ba pare wax la ni la tënk naa ko nga xam ni kon weer wii kat weer wu ñuy tënk seytaane la su boobaa nag yow ci sa wàllu bopp boo sàgganee
ba jaamuwoo yàlla ci koor gi wala nga lànk bañ a woor wala ngay moy yàlla ci biir weeru koor xamal ni loolu kat yow la engagé sa mbiri bopp la waaye du seytaane bu ko jiñ seytaane loolu tamit ñu bàyyi ci xel baax a baax bokk na ci ngëneelu weeru koor yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na ci xadis boo xam ne abi hurayrata moo ko nettali mu ni képp koo xam ni woor nga woor googu nga woor nga teg ko ci ngëm yàlla maanaam wooroo rek ngir nit ñi dañuy woor nii rek ngay jéem a àndandoo di woor waaye woor gi nga teg ko ci ngëm yàlla gëm yàlla gi nga gëm yàlla moo tax ngay woor waaye nga teg ko tamit ci wommatul yàlla wooroo ci sa bànneexu bakkan wooroo ba digg ba cëg jot ngay làqatu di naan ndox ak di làqatu di lekk wala ngay woor di xool lu xaraam wala ngay déglu lu xaraam wala ngay woor di dem ci place yu xaraam yi comme ni ko ñu bari di defee ci nit ñi tey woor ba digg ba cëg nga naan damay dàqi koor di dem ci ay place yoo xam ne la nga fay xool dara daganu fa wala la nga fay déglu dara daganu fa wala ngay yendoo carte wala ngay yendoo déglu musique ba pare naan damay woor loolu day mën naa yàq sa koor wala mu wàññi say tuyaaba kon koor gi da nga koy teg ci ab wommatu gi mooy lépp lu la yàlla doon tere ca ba mu nekkagul koor dafa raw ci biir koor ku woor du déglu musique ku woor du carte ku woor du nekk di werante ay werante yu dul jeex lu ne nga bëgg koo wax ku woor du wax lu dul dëgg ku woor du jël alali jàmbur te amu ci ndigal ku woor du tooñ ku woor doo faat waxtu julli yi juróom am na ñoo xam ne bu ñu wooree duñ julli dañuy bàyyi ba doog bëgg a julli lépp googu koor daanaka doo ci am ay tuyaaba kon koor gi faaw nga wommatu ci nag maanaam wommatul yàlla ci def ndigal yi bàyyi tere yi moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki woor bu ko tegee ci ngëm yàlla teg ko ci wommatu kooka day na xam ne yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yi nga xam ne jiital na ko yàlla nu yàlla defal lool kon ñu ngi ko yemale foofu ngëneelu koor lenn ci loolu la yàlla nu yàlla nangul suñu koor wallahu a'la wa a'lam wa jazakum allahu xayran wassalaamu aleykum wa rahmatullah loolu faaw ñu bàyyi ko xel toggu yàpp di joxe mënta remplacer benn bëccëgu weeru koor wu ñu tey dog ko toggi bisaab di joxe mënta remplacer benn bëccëgu weeru koor wu ñu dog te tey ko kar nit ñi di leen jox aw mburu ak di leen xellil ay café ñuy naan loola mënta remplacer benn bëccëgu weeru koor wu ñu tey te dog ko maanaam benn bëccëgu weeru koor wu ñu dog te tey ko di kar nit ñi di bale mbedd yeeg di joxe ay tàndarmaak di droité nit ñi naa leen kaay leen lekk ci yàpp weeg yooyu yëpp sëñ bi bu ko ñëpp doon ànd maase di def ba noppi bàyyi koor gi du tax ñu am ay tuyaaba ay bàkkaar dong lañ ciy jële maanaam fi mu toll nii mboolem mbir yi nga xam ni jël nañ ko weccoo ko ak koor gi dama fay gisagul lu ñuy def lu remplacer koor gi maanaam waa kaw ak waa suuf laa wax bu ñu dajaloo woon di rendi nag di joxe taxul ñu mën a remplacer kooru yàlla gii ci ni ko yàlla tabaaraka wa taala rëdde programme ko noona koor ni ko yàlla programme moom mi moom koor moo ko santaane mooy su bëccëgee ñu bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi mboolem yi nga xam ni day ay bànneex laag ya ca aju te wooral borom asamaan ak suuf su guddee ñuy lekk ka naan lii borom asamaan ak suuf moom la santaane su fajar jotee na nit ñi bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi sëy ci bëccëg gi maanaam jàpp seeni làmmiñ mboolem yu xaraam yi ñu moytu ko te jublu ca mbir yu dagan ya njàngum alquran maag tudd yàlla gaag saraxe gaag jokk mbokk gaag mboolem lu baax li ñu ne ca waaye nag bàyyi lekk bàyyi naan loolu mooy woor waaye woor du caageenu da ngay lekk di naan ba pare teg say cin fee di togg ka yekk ak a jox nit ña ba pare naan non li ma nekk moom diwa ma ko teggil maanaam loolu dadul aw lay ci diine ji loolu moo dul aw lay maanaam lu tax wóoroo nga naan maami jàmbur moo teggil sama maam woor maami jàmbur
nga xam ne yow maam sa mbir yëpp ci maami jàmbur nga ko gàcc koo xam ne yàlla yónniwu ko yàlla garanté wu ko yàlla sant ko lenn ci diine ji lu dul mu jàng ba xam di jàngale ak a jaamu yàlla ba dee jot mu dee yow nga attana taxaw yow daan ni kookee moom moo la teggil woor yow woor maanaam li yàlla santaane yow nga ñëw taxaw ni maami jàmbur moo la ko teggil te kat li ci gën a garaaw mooy ci ay rumeur dong la tege nag bu kii nettalee jëm nii kële nettali jëm na le ñu bàyyi fi li wér li nga xam ni moo wér mbokk yi xare Badar ci weeru koor la xewe woon deegu xonk cur taxaw jaasi yi di takk fett yi di naaw ànd ak loola gaay dañoo woor laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah sunu réew mi réew mu doy waar la réew la moo xam ne doomu aadama mën na fee dund ba xëy sànku dem sawara te ci ay rumeur dong ci la sukkandiku woon lankal yàlla diineem ji bokk yi diine du ay caaxaan te lii nga xam ni gaa yi ñu ngi koy nettali di wax ne ñoom maami jàmbur moo teggiloon seen maam woor su dee dëgg la loola la muy tegtale mooy kookee ñuy wax day nekkul woon ci diine waaw loolu mooy li wér maanaam ki nga xam ni ñoom dañoo jàpp ni dañ koy tagg ba jàpp ni moom daa teggiloon ay nit woor ni leen bàyyi leen woor gi maanaam dee leen ma liggéeyal rek te ba woor gi maanaam liggéey gi ngeen may defal soppi naa ko mu doon seen koor nga xam ne woorug yàlla gi moom dañ koy wan gannaaw daal di dëgmal ab liggéey buñ koy liggéeyal loolu bu doy dëgg la kon la muy tegtale mooy kookee moom nekkul woon ci lislaam ci ay bànneexi bakkanam dong la nekkoon waaw loolu mooy dëgg laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq mbindeef gi du dagan ñu di ko topp ba mooy ki nga xam ni dafa bind sa wayjur wi nga xam ni moo gën a foor ci yow gannaaw yàllaa ko bi yonantam ak saxaaba yi sa wayjur wi gën a foor ci yow sa wayjur woowee suñ borom tabaaraka wa taala nee na bu la digalee lu xaram bu ko ca topp waxuma la ak maami jàmbur joo xam ne da ngay dégg ay rumeur ci moom képp xam ni du sa maami jàmbur la sa wayjur wi nga xam ne moom ci moom nga jaar ñëw kaw suuf sii suñ borom tabaaraka wa taala nee na bu la digalee lu xaraam maanaam lu dagalul lu neexul yàlla nee na bu ko ca topp na nga lank ba tëdd ca naaj wa dem jaamu ji yàlla waxuma laak nag koo xam ne moom ay nettali nga am ci moom fekkantewu leen jamono bokku leen génération bokku leen dund bokku leen ay réalité yàlla du la laaj ay mbiram du ko laaj say mbir bal sax xamu la diw a teggil sama maam woor diw moomee ngay wax di jéem a jël say mbir di ko wékk ci moom ba tax nga bañ a woor diw moomu xamu la su ngeen dajee yowmal qiyaam mënut a jaar ci saw tur xamul ni yàlla bind na ko mel ni yow ndax bokku leen génération yàlla du la àtte ci ay mbiram du ko àtte ci say mbir su ko yàlla di woo moom képp lay woo mu taxaw mu àtte ko su la yàlla di woo yow kese lay woo nga taxaw mu àtte la amul benn mbir bu leen liyale yéen ñaar nga yow nga bàyyi yàlla yow bàyyi jaamu yàlla ki yor sag dund yor sag ruux yor sa lépp yor sa wërsëg di la jox guddeeg bëccëg yor la bind la indi la fii ci àdduna nga déparé ci suuf mu di la transféré ndànk-ndànk ngay doon ndox doon toqante man yu doon lumbu deret doon ab suux dem ba yàgg mu rof ci yow ay yax xottil la ay cër ba sa óoru juddu jot mu jox la ndigal nga juddu ñëw fii ci kaw suuf mu lay yor di la wërsëgal ba nga xëy doonum ponkal la yàlla gàcc ci yow nga wan ko gannaaw taxaw di wax sa moroomu jaam ni moo la teggil ak jaamu yàlla jaam boo xam ne yow laata ngaa juddu faatu na moom mënut a jaar ci saw tur xamul ni yàlla bind na ko mel ni yow lii lan moo ko gën a doon di erreur te kenn du ko wax nag wallahu almustaan bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashraf almursalin الحمد لله القائل يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq di ñaan yàlla mi nga xam ni mooy borom koor gi mu nangul nu koor gi di jullee ko sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mi nga xam ne yàlla moo ko tànn yónni ko muy yonent bi mujjee wàcc ñu ngi seedee ko gëm di am yaqin ni yonent du wàccaat gannaawam moo tax yàlla ni ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul allahi wa xaatama annabiyin da ngeen xam ni yonent bii di muhammad du bàyyi kenn ci yéen waaye nag li wér te wóor te sax mooy ab yonent bi yàlla la boo xam ne mooy ki tëj nu bu wagi yonent du wàccaat gannaawam ndéggital lii nag suñ ko dégloo bu baax dañuy yëg ni rek lii ak kufru la maanaam woote jëmale ci kéefër njëlbeenu wax ji te mooy wax ji yàlla wax ci suratul baqara ni yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam yéen ñi gëm yàlla daa farataal ci yéen koor kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun comme nim ko farataale woon ci ñi jiitu woon illa bi mooy ñu ragal yàlla su fekkee ndey nag dañoo am ay doomu aadama yoo xam ni ñoom dañoo nekk fii ci sunum réew di làkk wolof làkk wu leer nañ toog di tudd ay nit ñoo xam ne jaaroon nañ ci kaw suuf te faatu nañ di saxal ca ñoom ni ñoom daawuñ woor waaye di saxal tamit ni daa am ñenn ñu leen ko teggiloon nga xam ni ñoom la ñuy wax nëbbatuwuñ ci làqatuwuñ ci dañ naan diw moomu doon ku ñu xam mu dëkkoon ci réew mi ñu daan ni diw moomee kat moo teggiloon diw sàngam woor ba noppi di saxal ay bëccëgi weeru koor yoo xam ne diw sàngam moomee ñu teggiloon koor ga daana ko lekk daan ko naan ci bëccëgu weeru koor maanaam suñ borom tabaaraka wa taala saxal mbir santaane ko am ay nit yoo xam ni dañoo ñëw taxaw ni am na ab jaamub yàlla boo xam ne moo teggil loolee yàlla saxal ci kaw jaam ñi moroomub jaamu yàlla am ni moom ba loola tey nekk musiba joo xam ni daa law doomu aadama yu bare bari sax ci loola maanaam jàpp ni ñoom kat su koorug yàlla gii ñëwee dañ koo war a woon gannaaw boycotté ko duñ woor di lekk ci bëccëgi weeru koor di naan ci bëccëgi weeru koor la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim moom mbokk yi lii lu ko jar maanaam bàyyi jaamu yàlla li nga xam ne saa borom yàlla da koo farataal ci sa kaw muy farata ci yow wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu la yàlla wax weer wi ku ko fekkee na nga ko woor su fekkente ni dara jotu la na nga woor bu dee ab julit nga yow ngay askanoo ci biir l'islam ba noppi di jël turu waaju fi jaaroon joo xam ne faatu na nga xam ne yàlla yónniwu ko yónniwul baayam yónniwul maamam yónniwul kenn ci aw askanam yàlla garantewul aw lammiñam garantewul aw mbindam du la laaj ay mbiram yowmal qiyaam du la laaj ay mbiram ci bàmmeel nit koo xam ne bu ngeen daje woon yowmal qiyaam xamula munta jaar ci saw tur laata ngaa gane àdduna moom faatu na bu yàgg xanaa histoire moo la jàngal ay mbiram rek ba nga xam ay mbiram waaye bu dekkiwaatoon ñëwoon ci kaw suuf sax nga toog ci benn bopp koñ mu romb la munoo xam ni kii mooy kookee nga ñëw di taxaw di wax ne waajoojee moo teggil sama maam woor sama maam du woor ndax diw moo ko teggil woor subhanallahi alazim loo xam ne borom asamaan ak suuf moo ko santaane ki la moom sàkk la moom sa lépp kerye la mboolem matière yi ne ci sa jëmm ji mu jox la ko ci gratuitement jox lay bët ngay gis jox lay nopp ngay dégg jox law làmmiñ nga di ci wax mu jox lay tànk jox lay loxo jox la biir jox lam xel mboolem li nga yittewoo ci sa dund gi saa borom yàlla programmeel la ko ngay noyyi ci ngelawam lii gratuitement di lekk ci wërsëgam wi gratuitement mboolem xeetu meññant yi nag yi ci tey yëpp saa borom wàcc ko ci kaw suuf nga di ci bànneexu di ci xéewlu saa borom tàggatal la suuf si nga man fee am loo xam ne da nga naan lii maa ko jagoo maa ko moom mu ne ci saw tur yii yëpp saa borom yàlla defal la ko ba noppi tànn ay mbir farataal ko ci yow ngir nga jaamu ko maanaam koor dañoo war a bàyyi xel ni ak jaamu la dañuy jaamu yàlla subhanahu wa taala yàlla moo farataal ci ñun koor farataal ci ñun salawaatul xams
farataal ci ñun azaka farataal ci ñun aji makka waaye farataal ci ñun ñu seede ni yàlla kenn képp la seede ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam kuñ war a gëm la di ko roy di ko topp di ko déglu seede ni mooy yonente bi mujjee wàcc lii ay farata la yu yàlla gàcc ci suñuy loos kenn ku nekk ci ñun moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ni buniyal islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqimu salaa wa tu'tiya zaka wa tusuumu ramadan wa taxujjal baytillahi alxaram aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam muy xadis bu wér boo xam ne boo demee ci imaamul Buxaari fekk ko fa wala nga dem ci muslim wala sax nga dem ci yeneeni téere yoo xam ne dañuy jàngale xadis ku mel ni ibnu maaja ak ñoom imam nasaayi ak tirmisi ak ñeneen ñu dem tey ba junni at ak ñeenti téeméer ak lu topp nga gis ay doomu aadama toog di puukare woo ñàkk a woor ponk bu tol ni koor ci biir lislaam ak li yàlla wax ci koor nga xam ne benn bëccëgu weeru koor boo ko dogee te fekk yaa ko tey loola li des ci sa dund mënatoo koo fay ñaari weer yu toftaloo nga war a woor tey doomu aadama yi di taxaw di wan gannaaw koor googu lankal ko borom asamaan ak suuf nga xam ne la ñuy weccee koor ga yëpp mënta dugg ci farata ndax ba faaw ñu bàyyi xel ci ni taali cin di toggi kafeek ren di nag di joxeek di dab nit ñi di leen jox aw mburoog di leen jox bisaab ak di leen jox buyëg di bale mbedd yeeg di yuuxoog di bërëŋoog di rangaloo di waaxoog yii sëñ bi dafa mënta weccee ak koor ndax yii yëpp benn bu ci nekk buñ ko tegoon ci yoon ci buntum naafila dong lay dugg ndax togg aw yàpp di ko joxe naafila la du farata alquran ba alquran jeex sunna ba sunna jeex amul fenn fu togg aw yàpp di joxe doone farata togg aw yàpp di joxe moom naafila dong lay mën a doon ci buntu du def lu baax rek lay nekk muy naafila nag mënta weccee farata moo tax li ma leen di faral di wax ay 1000 milliards ci ay nag buñ ko doon rey bëccëg gune di ko joxe du tax ñu mën a remplacer genn bëccëgu weeru koor gu ñu dog te tey ko toggi bisaab di joxe mënta remplacer koor bismillahi arrahmani arrahim wassalatu wassalamu ala rasulihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi imanin wa ihsanin ila yawmi ddin amma ba'd assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki ahlu sunnati wal jamaa ñu ngi leen di nuyu mu mel ni mbokk mi day ñoo bokkoon ne ci kaso bi ci weer yi ñu génn maa ko fa jiitu waaye moo ma fa bàyyi muy nit koo xam ne ci kaso bi laa ko njëkk a gisee muy waajoo xam ne xeetu waxam yi ku ci géeju la njombem yi nga xam ne moom lay faral di tasaare ku ci géeju la lool ak canam koy waxe daanaa ko gis ci biir kaso bi ay nit yu bari wër ko muy wax suñuy bët aleykum salaam wa rahmatullah suñuy bët mas nañoo ñeente ma xool ko mu xool ma waaye waxuñu nag waaye daanaa ko romb ay nit wër ko mu leen tuur am lënt waxam yi muy wax nag moom soo ko xoolee bu baax jàngat ko da ngay xam ne biddaa ci boppam moo bari ay fitna ndax ñaare biddaa ku ci géeju soo dee wax rek say wax day xóot lool ci ay lënt man ngaa wax ba génn sa bopp ci diina ji wala nga wax ba génn say moroomu doomu aadama ci diina ji moo tax boo dee seetlu waa biddaa ku ci gën a sori ci biddaa gën caa xóot moo ca gën a dangereux loolu day tolloog la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ne wa charrul umuri muhdathatuha li gën a bon ci mbir yu bon yëpp buñ leen dajalee la ca gën a yées gën caa ñaaw gën caa doyadi mooy biddaa ndax biddaa moom
dalay daal di génn ci diine ji sànni la fële moo tax néew na nga gis boroomi biddaa boo xam ne du bokkaale yàlla néew na lool maanaam ki nga xam ne day bokkaale te xamul ni day bokkaale sax boroomi biddaa moo ko gën a dangereux ndax kii bokkaale te xamul ni day bokkaale saa yu ko bokkaale ga leeree man naa buddeeku ca bokkaale ga dem ca tawxiid waaye boroomi biddaa li tax mu garaaw mooy day jàpp ni biddaa yooyee mu nekk mooy dëgg day jàpp ni biddaa yooyee mu nekk mooy dëgg moo tax jële ko ci biddaa dafay jafe jëmm ji nag ak jeneen jëmm joojee nga xam ne waxtu yi ñu toll mi ngi tasaare am lënt moom it ci réew mi di woote jëmale ci weddi sunna su yonante bi alayhi salaatu wassalaam wal iyaadu billah mooy kooku yi ngeen di dégg muy woote naan alquran dong lañ war a topp dañ leen di tudde quraan yi yoon nga xam ni ñoom dañoo bëgg a gëmloo askan wi ni sunna amul maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwu fi sunna ñoom loolu lañ bëgg a gëmloo nit ñi bu ko defee di woote ci alquran képp te xamuñu ni waxtu wi ngay taxawee naan sunna amul waxtu woowa weddi nga alquran ndax alquran ak sunna ñoo ànd wàcc maanaam jëmmi alquran ci boppam sunna la jëmmi alquran sunna la jëmmi sunna alquran la loolu buñ ko waxee mooy alquran ak sunna benn daa mënta bàyyi moroom ja ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàllaa ñu wax ci alquran ni wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa loola day dugal sunna ca biir alquran mooy seen yonent bii di muhammad kat alayhi salaatu wasalaam moom du waxee ci bànneexi bakkanam lu mu wax yàllaa ko ko waxyu maanaam ci ak waxyu ci lay waxe kon da ngay yëg ni li muy wax waxi borom asamaan ak suuf la mooy alquran ak sunna waaw mi ngi mel ni nga ni ab bopp aku yaram benn munu caa dem bàyyi morom ja doomu aadama boppam buy metti du tax ñu rendi ko tàqale bopp ba ak baat ba naan dañ koy faj saa yoo tàqalee boppum nit ak baatam fajatoo kooka rey nga ko loolu mooy alquran ak sunna munoo jël alquran bàyyi sunna munoo jël sunna bàyyi alquran ndax lenn li la kenn da leen a mënta tàqale moo tax yàlla saa borom ni wa ma aataakum rasulu faxuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu da ngeen xam ne kat seen yonent bii di muhammad alayhi salaatu wasalaam lépp lu mu leen indil mooy leen ca ba mu dëgër këcc ngeen jàpp ko di ko jëfe na mu leen ko waxe waaye lu mu leen tere nag ba leen ko waaw lu mu leen tere rek bàyyi leen ko kon da ngay xam ne digle yi ak tere yi ñëwul ci alquran kase waaye ñëw na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ki bëgg a tere nit ñi sunna bëgg leen a ngoyloo ci alquran kooka moom daa génn diine ci maanaam daa bàyyi diine ci moom maanaam jàppul ci diine kenn xamut ci lum jàpp lu dul ak réer képp ci la ne am lakum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah am lahum shurakaa'u shara'u lakum min ad-diini ma lam ya'zan bihi llah ndax ñun ñooy wut ay ndend yoo xam ne maanaam wala boog ñooy wutal yàlla ay ndend yoo xam ne ci biir diine ci ñoom ñoo ñuy yoonal ci loo xam ne yàlla yoonalu ko ci suñ kaw afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd ndax dañoo bëgg a weddi lenn ci téere bi daal di gëm lenn rek alquran ak sunna soo weddee sunna jël alquran weddi nga lenn ci téere bi soo weddee alquran jël sunna weddi nga lenn ci téere bi te bu fekkente ni da ngaa am loo weddi am loo jël sa ngëm yàlla day yàqu ndax ki yàlla doon wàcce diine ji ci kawam muy muhammad alayhi salaatu wasalaam ci sunnaam ci la doon firee alquran allahu akbar ci sunnaam maanaam ci la doon firee alquran
kon bu fekkente ni da ngaa bëgg ni alquraan yi képp ngay jël yow doo jël sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon daganul ngay firi alquraan ndax alquraan moom yonent bee ko firi moom ci aw làmmiñam alayhi salaatu wassalaam moo ko firil saxaaba yi firil ko xeet wi jàngal leen ko kon su fekkente ni yow da nga ni da ngay bàyyi sunna doo ko jël ba noppi di firi alquraan loola la may tegtale mooy la nga jàpp xamoo ko